waxante dëgg. ci noonu tamit gis nañ sa jigéen Mame Ndiaye Savon moo fa doon jàppante ak ki nga xam ne moo di engagé. waaw ñoo fa doon jàppante moo tax maam xaañ na ko daal engagé tamit wax na ko lu ko saf maam xaañ na ko daal teel moom dama engagé démb ci guddi rek ñu ngi dégg engagé pour te dire man ak moom ñoo bokk benn nijaay engagé sama dere la ñoo bokk benn nijaay vraiment démb bi ma laay fecc ci guddi gi bi ma daggee sama laay fu woo na ma waxtaan ak man ci respect ak ci dal ak ci teey nangu ni dafa juum ma ne ko tey bu ko ku ko defoon sa jigéen boobu du la neex sa leader boo ko àndee ba foofu man ma toog songanteeg moom dina la neex mu ne ma dee ma ne ko man bu ma fa xeex mi fekkoon bu ma lay gestu di la song du ma ko tey ndax sama leader dama ko fonk ma ne ko diw ba ma ne ko yow xam nga ne man damaa fonk maam dama koo bëgg kenn du ko laal man lu waay di def defal waaye man maam kenn du ko laal man samay jigéen kenn du leen laal am na droit nag ambiance la ca premier bul tooñ bi mu waxee mu ne ma li ma fa aay ma ne ko déedéet yow yaa ne diw mënul nga yem ci teral sa ndey rek yow yaa ne diw ba ma ko tooñ ma ne ko moo tax bi nga waxee loolu daal di fekk si na la maam xam naa ko te kaa max la dañoo soree de waaye bu ñu jege wante woon rek maam da koy songu da koy songu lu mu am jël xam naa maam daa pànk ji koy góor la yor fitu góor a ne ci moom te làmm ñu law bee ne ci gémmiñam bii man xam naa maam yaa ngi dégg engagé nag man li ma ko wax démb rek laay waxaat fii man ki ma gis démb ci xew mi du engagé parce que engagé melul nii xaw ma luy problème bi nag sànq tamit maa ngi koy seen muy live di wax mais gis nga nit soo nekkee ci àdduna sa palmarès rafet doo ko yàq ndax yi wax ndax mën a fa mu nekk yow a yàggu fa ñun ay góor lañ duñu ay jigéen il faut que tamit ñuy sédd loolu suñu bopp ndax xas yi ñuy xas ak des fois dafa doy da ngeen a góor jigéen ne da ngeen a bëgg jigéen ñi nangam sangam man ku ma gis ci samay biir jigéen fulla ak fayda moo ma fay yóbbu man tontantewu ma kenn jëlalu ma kenn micro maam mii su ma waxoon songal Diva Saliou dama ko naan xoolal bu mu amati na gëj tay man maam xeexloo ma ci kenn te bu toogoon ba bëgg maa xeexloo ma ne ko pour lan man kay lu may bañ mooy ku ko tooñ ba pare bëgg koo néewal doole bëgguma ko mais moom bu tooñee du ma ànd ak moom man heure bu maam jotee ci live bi rek ak nit rek su ngeen gisee génnu ma rek wax rek xam leen ne daa tooñ àtte bi noonu la heure bu ngeen gisee maam jotee nit ci live mu wax ba dagg ngeen toog ba lu tolloog ñaari waxtu jàpp ñetti waxtu ñeenti waxtu gisoo leen ma génn man xam leen ne daa tooñ mais heure bu ma génnee rek dañ ko tooñ parce que man damay bëgg fulla may bëgg fayda may bëgg lu am njariñ wax njariñ nit njariñ kenn du ko lekk kenn du ko naan damay toog ñu bari dañ naan du ñu wax maam dëgg dañ koy wax dëgg sànq man ak fu dañuy wax téléphone ma ne ko diw da koo tooñ te wax naa ko engagé ma ne ko bul juumati lu mel nii. mais engagé na tudd turam dafa wax ni Diva Saliou non dafa taxaw ne yaa dimbali ma ne la yow yaa lu mel ni coow am fi. wax naa ko engagé de ma ne ko yow coow bi am fi jàll boo taxawee ne nit yaa teral sa ndey yaa dimbali sa ndey yaa may sa ndey loolu neex na waaye boo ne ko tegoo sa ndey ci réseau yi torox nangam wax lu méngoog lu nit kooku noonu dèjà man bu nekkoon man engagé bu fekkoon man la loolu arrivé engagé ñu daje mu wax loolu lu ma bokk ak moom dama koy song te man bu lu mel noonu bu daloon engagé ñu wax ko engagé ma toog fekk engagé ka ko koy wax dootu ko del ndax bu ma ko jekk ko dama koy dóor waaw man engagé lu mu métti métti sama deret la de moo nekkul ci dëgg nag moom laa bokkal ndax bu ñibbi tam maa ngi moomay ànd ñibbi waaye moo tooñ moo nekkul ci dëgg mer na meram nag mu ngi wax lu ko neex ay wax ndax nag fii kaay max li ma waxoon démb rek laa koy waxal wax ko ci téléphone bi ne ko fii ku fi yàq sa tukk si ngalam rek da ngay riiti mu tëla muy góor di jigéen dañuy il faut ñuy sedd suñu bopp cër bi ñu yàlla may xam ne ñun duñu ay xale yu jigéen ay góor lañ mun nañuy taxaw suñuy jigéen mun nañ leen protéger mais pas ba ñëw di xeex mun na ñàkk ay xeex ay xuloo daa gasante def ma ko kenn man ku ma bëgg a yab ci samay jigéen ma dagg la sànni bu ma toogoon léegi maam def ma loo xam te ndefuwul du ma ko laaye fal c'est ku ma kook ñoom waaye dama koy suur te man ni ma sonne ci samay jigéen ku ma ci def loo ma warta def dama lay suur de barki salaatul faate fii laa ko waxee bis bu ma toogee ku ci mel ni Fanta Mboup wala Mama Vulgaire wala Mame Ndiaye Savon
wala ticket lawbe wala vraiment business wala ñoo xam te ne dafa samay jigéen pros lañ ñu sonn ci man may sonn ci ñoom bis bu ma toogee ba nit def ma ci wala wax ma ci loo xamante ne àdduna bi yëpp dañ may xeeb ma dagg la sànni suur la dama koy teel a wax kay man dama sonn ci ñoom de lu ne laa dégg ndax ñoom lu ne laay dañ ndax ñoom comme fonk nañ ma nii nag moo tax ku leen laal ma te man maam kenn du ko laal wax dëgg fa neex yàlla. mais tey tamit engagé mi ngi samp laay fam di ko wax lu ko neex. nii ma toogee jàkkaarloog sa écran bi di wax lu ma neex noonu la engagé def rek ku ne sa kanam yaa ko moom. mais sa mbokk la. sama mbokk la waaye te yedd naa ko li ma koy yedd tere ko li ma koy tere dem terewul tey la gën a mën a génn wax loolu kay bëgg-bëggam la parce que moom plateforme am te moom image am bu baaxee baaxalu ma su bonee bonalu ma man sama image bii heure bu ma xëyee maa ngi koy jéem a sàmm man bi may jotee góor ñi sax kenn déggu ma man bi may jotee góor ñi kenn déggu ma te pourtant chaque jour ma am lu ma naqari ci samay jigéen ñii nga xamante ne ci ñoom laay daw chaque jour ma am lu ma naqari ci ñoom chaque jour mais nag kenn du ko xam ci man ndax xam nga lu tax des fois nga gis say jigéen ku ci wax ba wax lu ëpp des fois nga gis ku ci def réagir noo xamante ne warul parce que ñoom motuñu fii ku mot doo juum yàlla rek kay wane ne man buur bi man maay dul juum ndax engagé niñ ko tegee ni di ko yàlle ku ne nekk di wax ci moom neexuma ndax démb damay zapp sama téléphone ba di yem ci vidéo engagé may seetaan pour man waxulu garaaw maa ngi toog ak sama yaay engagé bi mu waxee ba dagg saaga bi ma nee téléphone bi nga bëj sama yaay ne ma kan la diw la ma ne ko waa sama yaay amul lu mu waxul ne ma kañ la nangam ak sax engagé kenn gënu ko nday ju baax la am yaa jëkkay xam nga lu ñuy jooy ci moom teel a dem sama nijaay mu bokk ak yaay engagé nday ak baay kenn gënu ko man mii bu ma dee takk jabar moo may tekkat jabar mooy yeewi di jabar andil ma mooy takkal engagé te moo takkal sama taaw yaay takkal ki topp ci sama taaw yaay kon nga foofu dañu bokk Saalum gii Passy gii Nioro gii ñoo fa dëkk mais man maa focaliser wu lu nit wax rek man la man pël Fuuta laa parce que man débat boobu nit ñi di débat daf may neex pël Fuuta mais man kaa max la Sénégal fii bu génn doon am man du ma bouger centimètre sama baay fekk na ba marqué empreinte am ci réew mi may doomu Saalum di doomu pël bokk ci ñetti xeet yu kenn dul dindi may sëtu wàlliw di sëtu wàlliw piir man ci samay maam dund nañ ba am téeméeri at ak lu teg seen bëñ musta wadd ci samay maam am naa ko man sama maam taaru woon na bañ koy jaawaleeg jinne man am naa lu ne ci samay maam kon sama liggéeyu maam bi mun naa mooy nag waaye du ma ko yàq de mun naa xaw a barastiku rek waaw mënul ñàkk xam nga comme ni ñu nekkee ci TikTok bi nii tey bu ñu la waxee ne man mi suñu kër bu ma la fa yóbboo laajteel kii soo toogee yow da nga naan non zo yow waroo mel ni waroo toog ci TikTok bi di wax. da nga naan waroo toog ci TikTok bi di wax et tout ça. parce que fa ma bokk la kon engagé bu mu juum man nag li ma mën def naa ko woo sama mbokk waxtaan ak moom ci xel mu sedd yedd ko te xam ni góor du jote ki jigéen def naa ko. bu ko xelam joxee ni nag moom loolu lijjantiwu ko jamaa fu lay dox du nee na léegi bandi la engagé du nee nga bandi ga demal ma duggal ci ay affaire de banditisme l'essentiel daal li nga def ànduma ceeg yow foruma ceeg yow te li nga def du dëgg du yoon góor du weranteeg jigéen ba xuloo ak dàggasanteeg yooyu di ci am yooyu moom mun na ñàkk diggaluma ko sama benn nit diggaluma ko sama benn frère diggaluma ko kenn koo xamante ne góor nga te yore say jigéen ndax man tey bu ma tëboon rek jubal ci jigéenam boobu du ko neex ndax fii ku ci nekk nag sa leader nga am te man nag kaamax la sama leader neexuta gañe de barke Seydina Muhammad rek sama leader barke Seydina Muhammad damay jàkkaarloo nii wax ko man ki ma àndal neexuta gañe te neexuta xoqatal réew mi dafa xam lim fi moom mu téye ko jël wàllam te du nangu kenn ku jël bosam moom ku mu jëlu sa bos kenn du jël bosam ki ma àndal dafa fexe ba jël pay ndax bi am jotee yàlla bi mu ko joxee xañu ko kenn ku ñëw nag xaj na ci te maam moo gën a oyof ci lu yàlla bind dafa oyof
ndax yëgul dara. ba pare tamit Karbala génn am wax joo xam ne sax nit ñi ñu ngi koy def nii li ci mel ni nee na yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak nit ñi yéenay indi problème bi ba sa fait sax mi ngi naan da ngeen a war di oteesu di def seen voile brodé yéen ñi nga xam ne yéenay gunge seen leader parce que yéenay indi coow bi. moom Karbala. bu fekkente ne wax ji man dama ci am wàll moom mi bu ma daggee otees du ma ko bàyyi ginnaaw ndax moom sama xarit la loolu. man nga yooyu déglu moom man ay wax Karbala man dama koy séntu parce que xam naa ko moom du wax lu ndaw ay wax yu ngand lay wax mais dama lay xamal ne rek moom bu fekkente ne man am naa ci wàll ca la muy wax xalaatul te xam na ni man ku ma àndal ci samay jigéen gar naa ci sama bakkan ànduma kenn di la jay ànduma kenn di la def heure bu ma daggee voir rek garaam bu rek moom na xam ne am na fa marinière gu jot doomeeraam la. pare mi ngi naan ñoom ñëpp liggéeyuñu dañuy topp ci ñoom di leen maral parce que xaalis bi leen di jox tax na kenn du ci taxaw wax sa leader dëgg. kon xam naa ne bokkuma ci bu waxee waxul liggéeyul moom man moom maa ngi liggéey sama place nga ma fekk kon Karbala waxoogu ma waaye naroon naa la daggal hôtesse nga Karbala dama koy wax Xadim dama naa Karbala moo gën a réew amul yar dafa neex te moom lu mu bëgg a wax lay wax yaa ngi dégg mais nag comme man am naa sama place maa ngi ni fii laa toog di liggéey yaa ngi dégg démb bi may laaf maa ngi koy seen ci laa naa ko nangam ak sangam kooku sama xarit la kooku lu mu wax sax fekk ci man la jëm sax neex na man balaa ak à part Karbala sama xarit la mais dafa nekk nit koo xam ne moom dafa naqari deret dafa gaaw a gis boppam waaye tamit bu waxee loolu nañ seet seen bopp ñoom boo nga maa ni ndax ñoom ñooy taasul astu taasul penda taasul xujja taasul moor taasul moodu taasul addu ñoom tamit te boo nga maan nañ defaraat seen wax mun na bañ a nekk ci ñoom sax ñoom li ñu gisee moom Karbala li mu gis ci ñun influenceurs yi di toog rek ba wax ñu lii rek moo tax ma delloo leen ñoom boo nga maan ni lii ndax démb ñoom boo nga maan ni ku ci nekk ñëw nga taasul ku la neex te ku ci nekk nag ki nga gën a bëgg day feeñ xam nga fi may waxee. mais démb Karbala bi muy waxal na maam tourné na tamit. waaye Karbala moom bu waxula maam ku muy waxal. mais waxal tamit ak diva. Karbala maam mooy ndeyam. mais wax naa ak diva. man daal xam nga lan la. ndax waaw mais saali bi dugg wayal na ko. mais xam nga wayal na ko taxaw ci kaw siège xam nga wayal na ko. waaye ku xool xam ni Karbala maam la bëgg maam la wayal ndax moo ne ko maam yaay maam Ndiaye savon yaay jàmbakatu diw bi yow yaa téye réew mi yaa poñe réew mi xale yi yuuxu mu ne ko nee naa la tu es capable de diriger Sénégal sans résister Karbala moo ko wax ma dégg boo taxawee di nit ki yow tu es capable de diriger Sénégal sans résister kon maam mooy champion on se dit la vérité. Karbala maam la bëgg te maam Karbala la bëgg. Diva Saliou nag. waaw taasul na ko nee na ko da ngaa baax da ngaa koree da ngaa mën da ngaa riis da ngaa gën da ngaa baax kenn du yow si man kenn du yow suñu loolu la ko waxal. waaye li mu waxal maam moo ma ñor. mais soo balde bi waxee loolu Diva Saliou est-ce que jox nga fëx maye parce que yow ci jàmm lañ la xam. dëgg fa neex man wax dëgg fa bi ma ñëwee li ma mën def naa ko vidéo beegi ne boo bëggee ma tegal la ko. buñ koy way ñëw naa vidéo ko filmer ko waaye moo ma xeelu moo tax man tamit ma dabale vidéo bi romb ko nële. kon envoyé woo ko. dama ko war a duggal sama compte te man tamit du nga tax wax naa ko engagé ma ne ko diw jotewu ma ak moom dara mu dagg ma sant désobane ca man ni ma désobane te bu ma bolekee ma boleke ko yaa ngi dégg. xam nga moom ñoom ñenn ñi lu leen di sonal man comme maam sama xarit la rek ci maam laa for rek ñoom waruñoo jàmmoog man yi détails yooyu nekkuma ci de. man xoolal muy joojo gëloo wëg keneen ki nu mu tudd tutu astoog. taalibe Serigne Babacar Sy beeg. Eva Sedi Samak maam Ndiaye Tikelaabe woo Pendo woo comme ci mën a doon ñoom ñëpp samay jigéen lañ waaye nag boo ñëwee woon ne ma ne yow jigéen nga man jigéen du ma gën a doon ful du jigéen du ma ëpp ful la boo ma wanee ne rek dama am ful la mag ma jur ma nga xool man jigéen doo ma yilif de man jigéen maay sa kilifa doo sama kilifa mais nag lu amul firnde neexul maam laa bëgg maam mooy sama leader xanaa loolu am naa ci droit. élection yi du ñëpp a doon voté. du ñëpp a ci bokkoon kan la ñu jox bopp du Sonko. nañu xool ku bëgg a gis maam rek xool ko ci Sonko. li ñu am du kenn yàlla la est-ce que xam nga ne looloo tax kenn mënulu leen dara yàlla moo jël ci ñoom maanaam yàlla moo leen suy bayre yàlla moo leen sang bayre yàlla moo jël seen biddéew teg ko ci am-am ci koom-koom ci coow ci mbooloo ci lépp. Sonko di ko ni mu jaralee nit ñi rayante maam noonu la amee ñoo xam te jaral nañ ko rayante te kaay wax la nag Youssou Ndour def na fi lu ne
Thione Seck nem si yàlla def na fi lu ne buzz bu ne am na fi ku ne génn na fi buzzu Sénégal ku ne xam na ne nag 2 ans 3 ans bari na ci nañ waxante dëgg rek maama ngi toog ba tey de Sonko mi ngi toog ba tey de ku nekk nag na xool te xam ne maam mooy Sonko mooy maam nañuy dindi Diomaye bi am na solo dëgg mais Zo Baldé instant bi nag ñu ngi jëm ci feeti décembre te yër ga ana lan ngay waajal Sénégalais yi collection décembre bu doy waar nii mois bi bu génnee nii rek ci la ñuy jublu lu doy waar xale yu góor yi ay près du corps yu xeere ay ensemble yu doy waar fan yi ma doon ñëw xale yi ngi ko gis ay robe yu doy waar ay robe fourrure ay robe taille yoo xamante ne macha allah boo ko solee sa xol bég nee naa leen man ku ma soxla boo ñëwee gis nga tunique bi ni mu saftoo nii fees tepp maa koy def te lii nii nga gis ne xale yi dañ ci doon jàng raam lii nga gis ne xale yi dañ ci doon jàng raam nii rek te couleur boo bëgg nag boo ci bëgg mën nañ la koo defara ba pare tisi xew tey baas robe ñoo ci toog man nag nekkuma ci réew mi comme nii ñëw lu ma ñëw rek duggal ko ci sama panel parce que man dama am sama public gu bopp dafa am ñoom dama leen di ñëwal seen xol di bëgg ndax man boo xoolee man ñi nga xam te samay jege ñaale la ñëwalu ma ci kenn ci ñoom bu dul ma yëkkati na la am may la jox nga sol bëgguma sañu andi ñëw ci man parce que man soxla ma promo wu ñëw ku bëgg a ñëw lu ci man da ngay ñëw lu ci man ndax boo ñëwee prix ba may wax keneen laa lay wax bu ma ñëwee nag ba tollu fenn foo xamante ne tey man ci ñoom ku ma ci ñawal ba dara desul ma ñawal la nga am ak nga ñàkk da ngay fay force la mayuma kenn sama jigéen ñi may àndal ak keneen ak ndax fii fay moo ma fi baax comme nag na ñëpp daw si maa ngi sax mbaa ba pare beneen yoon bi ci topp ñu ngi am espoir boo xamante ne mu ngi fii espoir bi boo bëggee xam maam espace bi maa Khadija moo ko yor maa ngi ko teg ci loxoom espace bi boo bëggee xam maam soin de visage pédicure manucure yaa ngi dégg bëgg ku la massage ak massage mag ñu njëkk ña waaw teg la ci suuf dampee la ay reen ak karité bii ak boo xam te ay pièces la ay xeer yoo xam te dañ koy teg sa yaram mu dugg sa yaram feebar bu fa nekk da koy génne ay bëñ yëpp dama koy defar bëñ yi may defar nag nekk comme bëñ yi nit ñi def tibb ci ciment bi tabax la na leer man séquence laay liggéeyee da ngay ñëw ma jëlal la 3 séquences su fekkee sa bëñ yi dafa xàll ñu weexal ko tàll bu fekkee da nga am bëñu Kaolack yi da ngay jël 5 ba 4 ñu defaral la ko ba mu baax suñu bëñ yi ñuy defar du yàkkamti laser la moo tax comme nag place bi ak suñu ak fi ñuy defaree xammaam bi yëpp benn la ku ci mel ne Khady ak Awa ñoom ñoo ko yor ñoom ñoo fi toog di gérer yaa ngi dégg. am na ñeneen ñoo xam te nag ñu ngi war a ñëw mais pour le moment nii ñun ñoo ci nekk. képp koo xam ne soxla nañu rek après dinaa la jox sama numéro nga jàllale ko ci suuf incha allah rabbi en tout cas fii moom ba pare boo amee xew da ngay ñëw ñu xammaam la soin de visage de pédicure la defaral la ay sil ak lépp nga ñëw solu ñu teg la fu bakkane nga fotow buñ la tegee ci siège bi nga kontaan buñ la tegee ca salon bi nga kontaan buñ la yóbbee fee nga kontaan te incha allah rabbi yéen du yàgg da ngeen fii ñëwaat ñu may leen ay bon ngeen defar seen yaram mënul ñàkk ndax xam naa ne jaabante bi métti na ndax li ma gis ci journaliste ci élection yi seen ba te xam journaliste ngeen poussé ba kenn xàmmeewu ci moromam dama jékki-jékki dégg benn journaliste mu naa ana Abdou te boobu mooy Abdou naan ana Abdou boobu moom muy laaj Abdou mooy ndax poussière waaye comme Sonko gañan nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di ko wax lépp lu muy ut ci yëfam yi yàlla na doon ndam ndax man moom laa àndal man Sonko laa na leer patriote 100% daw ma ci dara barki Seydina ma xam bu dëkk bi neexee patriote la bu dëkk bi méttee patriote la ndax sama mag bu góor moo tax ma xam Sonko moo tax ma xam histoire Sonko muy Moustapha Baldé mu nekk patriote pire Sonko da koo jaral lu nekk kon nag dañu bàyyi Sonko ñu may ko temps mu liggéey parce que nag ci réew mi la bokk te yàlla dimbali nañu ba am nañ góor gu am fulla muy Sonko ànd ak Jomaay di liggéey li ci des nag yàlla mayaat na leen ndam bu ñu tas yaakaaru jeunesse bi parce que lu tax bu ñu tas yaakaaru jeunesse mooy jeunesse bi dañu yaakaar ginnaaw yàlla suñu borom dañu yaakaar Sonko ñun dañu yaakaar Sonko te dañu bëgg Sonko te Sonko li mu am ci li mu jël ci ñun dafa foor Sonko dafa jël suñu xel jël suñu xol jël suñu xalaat jël suñu doole jël suñuy carte juróom yi yëpp Sonko da koo jël ci ñun kon bu Sonko liggéeyu rek wala deful la mu waxoon nag ñun rek dinañu xaw a métti te yàlla bu ñu am gàcc ci moom
parce que Seydina Mohamed te xam naa ne du ñu am gàcce ci yow. parce que xam naa ne yow ak Jomaay da ngeen ñu liggéeyal suñu réew teg ko ci yoon ba bu beneen yoonatee bu ngeen soxlaa pour ñu votal leen day yomb ndax ñun ñëpp dañoo foogoon ni tey du ngeen am dara te xoolal heure bu ñëwaatee mu neex kon xoolal xam leen ni jinne yi sax ñu ngi seen ginnaaw ndax yàlla nag xale la àndal. yàlla xale la àndal. à part ça loolu bu fekkee tamit danga may kii. laaj ma gaa balaa may gërëm. ñu ngi lay sant bu baax a baax dañ lay bàyyi nga gërëm ku la neex daal di tàggatoo suñu xarit bi Zo Baldé. maa ngi gërëm sama waa laay avant tout d'abord. soxna Aïda Saliou. ñu abonné bi Univers Info. nañ ab seen kii bi nu kii nu Univers Info xoolal. yéen ñi toog di ma seetaan yéen a may dégg. abonné leen ci Univers Info mu ngi nii. Univers Info mooy site bi nga xamante ne moom mooy doxal di def waa timu Mame Ndiaye Savon su ngeen bëggee rek Mame Ndiaye Savon te bëgg ba daw leen ci Univers Info ngeen abonné ci ñoom. ci YouTube bi ci fépp seen plateforme yëpp Univers Info la. waaw kon daw leen ngeen profité ci ñoom ngeen abonné ci Univers Info mooy site bu wóorte bi tey leeral. beneen bi ci topp maa ngi gërëm sama waa live di leen gërëm ñoom ñëpp di leen sant parce que ñoom ñoo may suivre ñoom ñoo may déglu ñoom ñoo may dooleel. di sant maam di sant samay ñaari waajur di sant samay yaay bu baax sama tante samay waa kër di sant samay frère bàyyi ma kenn Jiba Balde Binte boobu Kumba di sant ñëpp di sant sama waa place sama emprunté ku ci mel ni Fawele nee naa ko Badara Sarr rek kay maamam. waaw maam Ndaye maamam di sant Khadija sama jigéen bii nga xam te ne nag kenn du moom. parce que nag nit bu la jàppalee da nga koy wax dama ñëw fii mu ne ma nag jaru ngay ut appartement jaru ngay ut studio jaru ngay ut sàmbur ñëwal ñu dem sama kër nga dëkk jox ma fa néeg lal defaral ma ko ba mu baax bu ma xëyee wàcc bu ma ñëwee may fekk jànk bu cuuraayal ma ba mu baax sama yëre yu fi jóge sax des fois di dem kër ga ñu koy fóot sax neexu ko mais nit du mën lépp rek nga ne da nga koy teg lépp mu nangu maa dimbale añ ak lépp day ñëw Khadija ak Awa maa ngi leen di sant bu baax parce que ñoom ñoo ma dooleel. Latir maa ngi koy sant bu baax sama emprunté waaye sama rakk la Moussa tamit maa ngi koy sant bu baax moom it sama emprunté mais sama doom la ndax du nday du bàyyi ay famille teg ko sama loxo kon ni ma santee Fawele sant Latir sant Moussa noonu lay santee ñëpp di sant samay am di jàmm nag di sant nag ki nga xamante ne nag mooy maam Yacine ajaratu xujjaloo mooy yaayam ma dikke ñaa mooy baayam borom téeméeri junni yi ci man weer bii lim ma ci may mun na ma may weer mu may ma lopp téeméeri junni te du ko mat weer yi daal moom daal day xewoon rek nu ko yónnee sa fee rek mu yónnee ma su xaalis bi baree ba bari mun na dama la ko wéeb sama cag-cag bi parce que moom buggul di ma may sa feree di ci génn kon a jaratu xujjaloo mooy sa yaay ma dikke ñaa mooy sa baay maam Yaasin maa ngi lay nuyu mbokkum nday Mari nee naa ko mooy nag série kii international bi nee naa la nag maîtrise nga bokkal di sant samay jigéen ñoom urul ay ni ñoom lima di sant ñëpp bàyyi ma kenn surtout urul ay ni série tout court maa ngi koy sant bu baax a baax parce que dafay jàpp ci sama yëf ci lu bari disa céréal moom tamit ak biinu ñoom ñëpp maa ngi leen di sant parce que fii ñun comme tey su may génn dafa am ñu may dooleel su may génn bi may dem ci xew vraiment bi samay jigéen dañu ma boo demee bu fa nangam de boobu sax lii amagul ku ne di la woo maam ku mu jotal ñu wala ku bëgg liggéey ci maam woo ma loolu su amee rek war nañoo sant di sant maam Yacine di sant Mari moo tax ma xam maam Yacine kon maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ñaanal jëkkëram jooju yàlla na ko yàlla may wér bëgguma tudd turam ci internet bi comme international la di leen sant yéen tamit bu baax di sant ñi ci kaw ñoom Yacoub Babacar sama frère yi fi nekk parce que des fois maa ngi leen di déranger damay toog fi di live di yuuxu di wax rek di wax di leen fàtt di leen sonal wala ma toog damay def lu ma neex laay def fii ma dëkk lu ma neex laa di sant nag sama aawo yaay Asu Faal nee naa ko bërëm zedi Asu Faal bërëm zedi kooku nag sama umpaañ la maa ngi koy sant di sant tamit ñoom nii naa ñoom ñëpp di sant waa Yëmbal boo ma daggul damay continuer rek yéen bëgg ngeen ma nag yéen sama xarit na waa Univers Info nag yéen a wër de yéen a ma gënal ñeneen ñi nga xam te dañuy ñëw naan la xaaral ni sekk c'est-à-dire kon nag maa ngi sant waa Yëmbal gépp bàyyiwuma kenn waaye nag damay sant samay umpaañ ñoom Asu Faal Aminta xam nga umpaañ Aminta umpaañ Ayda Samb umpaañ Niina mais Asu Faal dafa am bés ndax Niina da andi na ko bébé bu jigéen Asu Faal di nga yóbbu paan di nga yóbbu ay valise ba sonn soo nayee nag Asu Faal doo dem
waaye xam naa da ngaa taal li di gërëm ñëpp en tout cas dafa doon balaak nii rek mais merci beaucoup di leen sant bu baax mais yéen ñaan nag sama ñaari frères yi waa Univers Info ñi nga xam te bi ngeen jàpp ba léegi bàyyante woo leen da ngeen a def ko maanaam li olof ñaa naan sa koto ñàpp foo jëm ma langaamu la langaamoonte woon ngeen waaw Pa ak Amar nee naa leen kenn du ñoom waa live fi yéen a ngi nii nag 1300 cas yéen a ngi nii toog waa Univers Info ñoo ngi nii toog xale yi ñoo wóor assuré ñaar ñii nee naa leen programme bu ngeen bëgg rek mu wóor te leer ci bopp nit ñi tiim leen ñii ñoo mën ñoo wóor ñoo assuré ñoo ëpp doole ñoo gën a féete xale comme nag Pa Assane ak Fa ak Amaat kon nag yàlla na seen jàmm yàgg yàlla bu ngeen gis dara lu ngeen ragal parce que man yéen da ngeen may dooleel parce que su ngeen ma gisee fen di ngeen ma bàyyi ma wax li nekk sama xol te laaj bi du déborder du ngeen ma laaj dara luy métti sama xol en fait man dama koy seetlu soo gisee boo ma woowee ma sawar ñu ma fay woo bari na te kañ nga ma gis gis ma def interview keroog bi ma ñëw xadi bi ma ñëw lee fee bi ma la woowee lu ma man dama am lu mu métti ndax ñii dama leen fee war a fekk dama leen a fonk dama leen a naw su ma déggee da ngeen ma war a defal si interview damay kontaan c'est parce que man la ak yéen te xam naa lu tax man la waaw 1h du matin laa te bi ma leen waxee est-ce que di ngeen mën a dem da nga dama non c'est pas grave nangam ak sangam loolu nag dafa sedd xol kon nag xamawaatim ñii laa am wasalaam kontaan naa. merci beaucoup merci beaucoup abonné leen ci page bi Univers Info TV merci beaucoup Amath. xam nga histoire coow li moo bari woon ci sama bopp bi di sant bari cuus boo compté 1 2 3 ma dem ca bari cuus mënul ñàkk na dugg te ba pare dama leen ko da leen di sponsoriser ci ay dàll kon nag nee naa leen tubaarkàlla sama waa ji dama fàtte woon sama mag bu jigéen la ñoo bokk benn deret ñu boole muy bari cuus madame bari tubaarkàlla ñetteel xaritu jëkkëram jeeg bi toog ci toogukaay bi aw ci awukaay bi jeeg bi nga xamante ne bi feetu mbëggeel jotee jëkkëram xam nga lu mu ko teral ne ko jox naa la kër jox la oto jox la ay place mu ne ko jox naa la amatuma loo xam ne xalaat naa ko lu mu la mën a uffi ndax yaa ngi ci or yaa ngi ci jamaay ne ko yëkkati naa fukki million jox la ko nga def ci lu la neex keroog sama mag ji mu jotee ci 10 millions yi man bokk naa ñi ci lekk bari cuus madame bari nekk foofu ca Colobane tubarkalla di daan dooleem jëkkëram nopp ko sécuriser ko dooleel ko bari cuus nee naa ko maa ngi lay woo nag ci sama ñaari naataango yi nga sponsoriser leen bari cuus kenn gënu ko ci réew mi dëgg dafa neex man mi lu ne laa koy def fu ne ma téye xaalisam di ko tàddal mais barke Seydina ma xam ne heure bu ma waxee mu muñal ma yëg nga ne nit nga téye alalam at dellu si te xoolal lu ma neex laa koy def sama mag ji kon aw ma fayam kon bari cuus yàlla na yàlla guddal sa fan wéral sa cër man ak waa Univers Info ñu ngi ànd ak yow ci dàll yi ci décembre bi su ma ñëwee dagg ba mu jekk ñu jox xale yi sol waaye moom it mu jox leen ngeen sol sama mag ñaari peeru dàll war na fee feeñ ci sama ñaari naataango yi jeex na waaw arke Seydina ma xam ne rëccu ma ko def ci man ngeen dugg ku ma bëgg a gërëm ngeen may ma ko Karbala duul kat beñ ci live duul lañ lay def kon waaye Univers Info merci beaucoup jërëjëf keneen nag fii na doy na nag gaare Oumou Gawlo maa ngi koy sant bu baax sama yaay ji nga xamante ne kenn du moom voyante bu mag bi seetkat bu mag bi Oumou Gawlo woggu mi ci wetu waar xam nga mooy kan mooy bàjjani Coumba Gawlo Seck Coumba Gawlo Seck tubaarkàlla moom mii la duppee la set bi Oumou Gawlo Seck woggu mi ci wetu waar olof Njaay nee na koo gën a bëgg ngay fàtte te yow xam nga ni dama la bëgg te dama bëgg nag la set tubaarkàlla waa Univers Info dama bëgg ngeen dem dalalal ma Oumou Gawlo mi ngeen kiiwal ma ko ngeen jëlal ma ko te bu boobaa du ngeen ko rëccu nag la 7 dama bëgg ngeen siifale ma Oumou Gawlo Coumba Gawlo Seck moo ko tuddee bésam bi muy le 7 décembre yaa ngi na ngi dégg nga nee nañ jamono ji Coumba Gawlo Seck mu ngi def conférence de presse waxoon nañ leen ko kon nag Oumou Gawlo mi seetkat bu mag la ci seetkat yi tubarkalla voyante bu mag bi wóor te ba pare mooy social kat bi seetkat buy def social nee naa ko bu doonee seet bi yaay seen Wally Seck waaye bu doonee social bi yaay seen Youssou Ndour sama waa ji woggu mi ci bétuwaar kenn du moom am jom am ngor bëgg ñëpp di sant nag sama saalixaat yi di sant saalixaat mi nga xamante ne mameel la dëkk saalixaat mu baax mi di sant saalixaat bu Zal Mbay te barke Dembo Ndiaye moom tam dafa dugg ci laaf jox ñu junni yu bari di sant ñoom Nday Moussa di sant ñëpp Oumou Gawlo xam nga ne bu ma la gisee waxal la nag di sant waa palaasu maam nag waa palaasu maam maa ngi leen sant xale yi dañ maa bëgg waaye nee naa leen fi ngeen teg seen leader bi rek foofu la te Oumou Gawlo mi maam Ndiaye Savon rek la bëgg maam Ndiaye Savon rek la bëgg barke Seydina Mohamed moo neex a faral samedi ak dimanche kon nag jërëjëf fayal Oumou Gawlo du doyal de